bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa sallama taslima alhamdulillahi alladi alama al insana ma lam ya'lam thumma salatu wa salaamu ala nabiyihi safiyihi al-ilam wa ala alihi wa sahbihi ma uhmila fawqa al alwaahi wal awraaqi al qalam amma baad. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu ziyaaree kilifa ga di ziyaare kilifa yépp di ndokkeel ñépp ci bis bi di balu àq ñépp. sànq dana waxoon ni jamono bu nekk dana war di fàttalente istixfaar suñu digganteeg suñu borom, suñu diggante nun ci suñu biir, suñuy rëcc nu koy jéggulu ku tàdd kii suñu yaakaar yi tey ak ëllëg. ma waxoon ne bokk na ci istixfaar yi gën a matale astaxfirullaha ma laxa sabahu wa ma taxannati tayru fil axsaani bi naxam te taxmis te la ñu waxe ni tuubu ilallahi waxtaadu mulatafatan taxuz qulubukumu xawmi mukashafatan fa kulluna fadetu bier juru musadafatan fa la waxe ni astaghfirullaha min samhi wa min basari wa min damiri wa min fikri wa min kalimi. loolu sama classe bi tax muy wax xay bi jalliyun fala yaxfa ala al uqala. wax naa ko keroog sama classe bi tax muy wax waaye mu ne madda ilaya nafha fil kawnayni bi jaahi man walida fil itnayni. ka juddu ca altina jooju ca Makka moom moo nettali Seydina Ibrahim alayhi salaam maamam ca Ismaahil ak xar ma jógee àjjana. waaye nekkuk fii ak nekkuk fee njariñ li ci nekk moom la ko tedd ki wax ni jot na ci mi ngeeg moom. mun na alayya bi xulumil asfiya wa bi kitaabatiya kulla dashfiya. loolu it moo ko wax. nee na li muy bind itam feebar yëpp ciy fajoo. hada lisaani wa hada tafakkuri man xalami jaxala fawqa askar ba ñu koy jéem a maaj loo ca Gabon. madda ilayya ma talabtu min xuyur moo xa nen yasurru bi xiyaali fii duyur. kon a xam na ni këram yépp fa dem waaw yéen ñu yittewoo guddeeg bëccëg ma nga fa ci ay xéewal. waaye fekk na mu ne maddali al xusna wa maddali zayad man li yaqulu haka xabla maddi yadd. balaa tàllal loxoom rek fekk na jox na ko ba noppi. illa yaqaada bi nabiyil xasda wa fii basaatini udimul xasda. wax naa ko fi léegi. du tool yii rek ñu naan aareen mbaa suuna mbaa saaña mbaa feela mbaa sëb mbaa gajaanga mbaa kànja déedéet mbaa mboq. wax naa fi ni ay toolam da nga koy def toolub iman, toolub islam, toolub ihsan.
te bu ci nekk ku ne xam na la nga cey ji ku baax ki bi may wax sànq ci ngëm rek la wax ak topp donte ku tedd ki jégalul nanu boroomam itam jégalul nanu nun ñépp ci sunu matadi waaye ci ak matam la ñuy yóbbaale moo tax mu ne li kulli man bi ta'allaqa naja min kadri dunya wa fi yawmi naja loolu rek a mat a settantal nun dunu dara tekkiwunu waaye moom mooy dara moo wax li mu wax def li mu def man li mu man am li mu am kon ñuy tàmbalee ci moom di yem ci moom bu loolu jàllee addiin wa dunya ay catégorie lañu nun nit ñi ay catégorie lañu nun ñi gëm ay catégorie lañu nun ñi nangu ay catégorie lañu nun ñi jëf ak a wax wax yi nii du bokk jëf yi nii du bokk ni jëmm yi wuutee ci xees mbaa xeereer mbaa ñuul mbaa am taxawaay tawilan mbaa xasiiran noonu la lépp wuutee waaye yii moom dana ko bokkale ku tedd ki nag boole nu leeru boppam def nu ci benn buum waaye teewul mu wax ak ñun ne nu uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila comme ñetti muritaan moo tax jëwriñ mënta ñàkk murid rek doyul murid sadiq rek doyul waaye muridan sadiqan wa nabilan nu koy jégalu bu baax nag ndax li mu ne aqbalati dunya illa ya qablu ak ni mu ko wane ginnaaw moo tax bu ñuy wax ci àdduna faw ñu jégalu ko ba noppi soo ko wax jamono dafa am fu mu toll Afrique am fu mu toll réew mi am fu mu toll li ñuy tuddee dawla nguur état am fu mu toll te mënuñu cee ñàkk a bañ a wax ndax position bi nu nekk wax naa sànq ni ñun bu nu gënaloon li nu gënaloon ci xel rek ak bëgg lu rafet ak bëgg lu gën a aw yoon intixabaat yii di ñëw ñu dàq ko ba ca catul at mais di ñëw ñu ngi ko bëgg a def février incha allah ñun ñu xalaat ni bu ñu ko dàqoon tegaat ci juróom-ñetti weer xaj na mbaa juróom-ñeent gën a mën a waxtaan gën a mën a waajal bu jaree taxawal gouvernement bu yaatu boo xamante ne ànd ak ay concertation ak dialogue mën naa am bis bu ñu koy def jalti yi am ci yenn intixabaat yi bañ fi am loolu kat lañ ciy jublu waaye ndem kullu xisbin bi ma ladayhim farihun ñun ñii man de radiyallahu anhu a Cheikh Mouhamadul Mourtada moom ma waxoon ne ma de xisbul xaq bu ko jiitaloo ku xamul lislaam bu ngeen gisee itam ma ni intixabaat yi di ñëw li ñuy tudde PVD en tant que tel moom du jógal boppam di wut candidat boppam dañuy moytu rek ay tanaazu ak i tahasud ak i tabaaxud wajjal xulubana jam wax ala tawadudi ca madda bi shifa yi bila tanaazuhin wala tahasudi wala taxasumin wala tadaburi loolu la ñuy seetantal waaye nag li kulli shay'in ajal lu nekk ak waxtoom ba tax na kii nga xam ne moo jiite réew mi tey nekk fi di Macky am lu nu seq ak moom ci yéene ak wax nga xam ne 99% yi man la concerné man la engagé 99% yi jarul may prononcé lépp li may wax ñëpp ko xam waaye ba fii may wax ak yéen nii nag lu ci jëm fenn moo amagul
ba fii may wax ak yéen lu ci jëm fenn luñ mën ni fenn la jëm waaw ci man sama yéene ak li ma naroon lu ci jëm fenn moo amagul te duma leen bàyyi ngeen di seetaan kon léegi lan moo fi sës bu ñu ko dégloo tuuti fii ak 5 septembre bu fekkente ni doonul lu yàlla dogal nag ñu xool li fi sës li nga xam ni yàlla dina ko dogal ndax ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dafa am ku musa ñëw ci moom njaareem am yu mu bëgg mu ñaanal ko ko tuddal ko ñaar ku tedd ki ni ko ñaar yooyu rek la mu ne ko waaw mu ne ko te ngaa xalaataat ci sam xel ba xam di nga dajee sam xel dina dajeeg lu suñu borom di nangu lu muy dogal mu ne ko ñaar yooyu rek may indi mu ne ko ñaar yooyu nag suñu borom dogalul ci dara waaw ñaar yooyu suñu borom dogalu ko waaw ba muy dem fekk Sëñ Modou Awa Balla nga fa radiyallahu anhu mu boole ko moom ma Abdou la woon ndaayaa na ko nettali Serigne Moustapha Hafsa mu nettali ma ko ku tedd ki jël xayma maanaam saxaar gi la ko war a indi ba njaareem ak la koy delloo ku tedd ki xayma ko maanaam paasu dikk njaareem ak paas bi muy delloo ne ko nag boo ko gungee ba ci saxaar gi ba mu dugg ba toog nga jox ko ndaay nee na bi mu demee ba mu dugg ba toog ba mu jox ko mu ne mu ne ko ay sëñ bi dafa baax rek waaye xamu ne ñun réquisition duñu fay ci saxaar gi réquisition la ñuy voyager ba mu ñëwee ku tedd kii ni ko def nga na ma la waxoon mu ne ko mu ne ko bàyyi nga ko ba mu dugg ba toog mu ne ko nga jox ko mu ne ko mu ne ko lu mu tontu ba nga ko joxee mu ne daf ni sëñ bi dafa baax rek waaye ñun duñu fay ci saxaar gi mu ne ko nu mu la ko waxee mu ne ko def ni ñun réquisition la ñuy voyager mu ne ko ndax xam nga loolu mu ne ko déedéet mu ne ko ñoom bu ñuy kii dañu leen di wutal kayit boo xamante ni bii moom mooy màndaxee li ñu waroon a fay ba tax na fi mu toll li nga yéene bu ko yàlla dugalul du mën a am bu ne eggee foofu nag kon li fiy sës mooy lan ñi nga xamante ni bii ndax ñoom ñi nga xam ne dañoo bëgg a jiite réew mi ay benn lañu yoo xamante ni bii da nga ciy seetantal ñi nga xam ne jàpp nga ni gëm nga ni am nañ biddiw bi étoile doon jiiteem réew ndax yor étoile bi tax koo jiite faw dogal bi wàcc bu loolu amee ñun benn programme la ñu am benn projet de société la ñu am waaw mooy li ku tedd ki wax ni dunde ni fii ni mu wax ni nanu fi dunde ni mu wax ni nanu ni ànde loolu mooy suñu projet de société amuñu beneen ku ci ànd ak ñun rek ñu jiital ku ànd ak ñun ci ne Sénégal gii worma bi nga xamante ni bii Arabie Saoudite jox na ko Madina al Munawwara Sénégal gii daf koy jox Touba bu ko jiitee daf ko jox Touba worma woowu ku ko def rek moom la ñuy mën a ànd bu yooyu yëpp amul nag ma ne yooyu yëpp bu amul man nag kon dañu may interpeller kon ci baatin ci warugar devoir ba mooy lan mooy ma ñaan waa état ñi fi nekk les tenants du pouvoir comme constitution bi du alquranul karim nit a ko def article yi dañuy def ak dindi kon dama leen di ñaan article bi nga xam ni sama classe gi da leen di tere ngir ñu doon candidat article boobu ñu éliminer ko article boobu nga xam ne sama classe gi amul lijaasa nasaraan waaw nga xam ne loolu constitution bi la article bi mu concerné article boobu ñu éliminer ko dutu bokk ci article yi bu ko defee bu boobaa man damay mën a doon candidat man koo argumenté ndax Touba ma tax a jóg nag wax dëgg yàlla lu ko li shay'in qalbun lu nekk dafa am xolub Sénégal mooy Touba borom ne Touba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati murid boobu mu wax nag bu ko jàppee rek ka dem rek jébbalu murid ci xol la am na ñu mus a ñëw Sénégal musu ñoo ñëw Touba te murid lañ murid bi ci xol la bu ko defee loolu laa bëgg ngeen soutenir ma ci naa ko wax président Macky itam mu soutenir ma ci loolu article boobu bu fekkee foofa lañ jëm laa wax de ndax ay étape yu bokkul étape bu njëkk bi mooy Macky étape bu deuxième bi étape bu ñaareel bi mooy keneen étape bu ñetteel bi mooy man étape bu ñetteel bi nag bu fekkee moo fi sës ndax moom dama ko soutenir
moom dama ko soutenir ren mu ne waaw kon bu ñu demee bu fekkee nar nañoo egg foofu rek moom it damay bëgg mu soutenir ma wasalaam ci googu wet